noonu muy waaxu jëm mi ngi doon waaxu jëm ci tëggkat xam nañ ne ni baat ak tontu la ñuy xaar ci moom. Mashallah mais yow li nga entraîné loolu ngay gëm loolu ngay indi lamb moo toll foofu quoi mais maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy xam nga lépp lu ko sant da koy def bu jël combat ta waxuma ko moo tax maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy waaw loolu noonu fii la fekk baax Bébé Jackson bu dee bëre dina bëre bu dee xeex dina xeex xeexam jaaxaluñu bëreem jaaxaluñu kii day bëre même bu dul combat arène moom mu ngi si lamb ji di compétir dañoo gis Bébé Jackson ndox bu bëre dafa gaaw est-ce que bu ñu àggee ci ndox bu bëre Thiatou Kairé du am problème. non du am problème mooy lim la wax nee naa la moom day compétir day dem li simple di bëre lu muy nekk fii sax bëriwul combat moo ko fi indi moo tax pour bëre bu ñu ndoxtoo wëri dam yéeg loolu du ñu sonnal loolu tiituñu si bu dee xeex tamit tiituñu ko si waaw. kon lan ngay wax waa Dalifort ci combat bi ñu jàppale. waaw di leen di woo ñoom ñëpp nañ ñëw xam nga combat bi gaa yëpp lañ teew muy Daaru Salaam muy Yaraax muy Maris ñu ngi siy woo ñëpp ñu ñëw dooleel ko xam nga yàlla may ñu ndam bu seetu buy. waaw avant tout d'abord dañuy sant yàlla bu baax parce que dëkk Dalifort fierté la parce que bu doomu dëkk bi xewlee rek doo xàmmee ku mu bokkal koñ ak ku mu bokkalul koñ et je pense que ni ñu ngi si tànk yooyu noonu pour indi li nga xamante ne mooy 100% Dalifort di ci lancer appel tamit président écurie yi ak képp ki nga xamante ne sportif nga ñu dund li nga xamante ne mooy cohésion sociale parce que day bokk si li dundal gox voilà te li may wax leen nag mooy nu mu tuddati sax damay fàtte tur bi Bébé Jackson na ñëw pour mottali contrat am rek bu bëree day daanu bu xeexee day daanu. Bébé Jackson nag li ma jaaxal si moom nee na leen moom xale la. kooku di paa naa xale la. ah moom loolu la wax nee na moom xale la. kooku fekkee na ne jamonoy Kumba Sale Kumba Kastel yaa ngi koy fàttaliku Bébé Jackson fekkee na ko wóor na yàlla bu bëree booy bi daan ko ma waat wala bu ma waat ma waat soo bëree ma daan la soo xeexee ma daan la soo ñëwee taxaw ma fekk si la duma la. ngeen jëf amaan mbégte ak contentement baax a baax ñu jëm nag ci bis le 17 août ñu ànd ak Dioufy production grand combat bi war a dox ci diggante Bébé Jackson ak ki nga xamante ne mooy Thiatou Kairé waaye démb nag demoon nañ open press nga xamante ne mooy Bébé Jackson open press am na ay kàddu yoo xamante ne yóbbante na ko adversaire am dañuy jox adversaire bi mu nuyoo rek su nuyoo pare ñu tàmbali question yi ci lu gàtt ndax yi Thiatou Kairé nee na bu kenn indi question samay question rek doy na dafa yàqamte balaa timis bi Thiatou Kairé nuyu nañ la. maa la fay matu gannaaw mooy sant yàlla ju bi sant sama ñaari waajur ñu fi teew ñëpp di sant mbër Dalifort yëpp te gis naa teewaay bi xam nga di ñaanal sama papa nag fi mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jóge ñaanal sama yaay yàlla bàyyi fu baax a baax ba mu fekkee njëriñ bi di ñaanal sama bro bi Thierno Bari di ko ñaanal suuf oyam si korom trop ak mboolum jullit bu mu fa fekk ak seexu naa maa ngi ko ñaanal bu baax zënda xam nga di ñaanal bépp waay dawlo préparation combat wàccaay bi boo xoolee combat bi samedi la li ci des bareetul Thiatou Kairé pare nga wala pare goo waaw fu mu toll yow boo xoolee yi nga xam ba man pare naa wala man pare goo parce que amaana li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko avant fu mu toll nii jëf rek moo des yaakaar naa jour si mooy 5 xaw ma wax xajatu fi quoi jëf rek moo des incha allah. boo xoolee ngeen ay adversaire de taille adversaire yoo xamante ne tolloo ngeen dayoo kenn du ne kii moo sut moromam nan nga nar a ñëwee fële nga xamante ne mooy arène nationale. moom moo koy wax sax moom mooy ba ma dalee bëre ba tey maa ngi doog a bëre ku ma tolloon te man boo seetlee sax samay combat yi ci ginnaaw dama nekkoon boore xam nga am benn taay bi ñu may jox samay morom mais du doonul dama nekk ponkal ñu may jox ponkal yaagul ci man ba mu ñëwee si man yaagul mais lamb liggéey rek mooy fay di ko wax mbër yëpp liggéey rek mooy fay ci lamb amul leneen. ku liggéey fayoo kese. combat bi dañ nga ci ay coono. trop boo xoolee ni ma mel taluma dara lu dul lamb ji kese
parce que dafa am ci lu ma jóge barki Demba Ndiaye te dama bëgg a fay bor waa Dalifort te boo seetee lu teew fii yëpp man aw ma seen fay ndam nag laa leen mën a fayee. mais est-ce que dina yomb sa digganteeg Bébé Jackson bor boobu nga bëgg a fay ci moom. yaakaar naa boo doon bëreeg yaaw jaa sax du yomb mais moom li mu wax bu fekkee jógu si laa ma jug yàgg incha allah. seetaan ngay combat. Bébé Jackson benn combat la seetaan moom moo ko la jor. gis nga ko na mu bëree. xool naa ko ndaanaan la am nay qualité mais man super la wallaahi super la billaahi bëreegu ma dara ci lamb parce que yeb bi mooy bëri mais bëreegu ma dara li ma def si mbapat sax xaaj bi def moo si arène. maanaam yeb ma ku nekk da ngay bëgg a ñëw ak nooy demee. ok lamb ji nan nga ci ñëwee la sa idée bopp wala yeb bi. moom lu mu indi rek mu gaaw su xeexee su bëree mu gaaw incha allah. arbitre sifflé génn sa digganteeg moom waxal li nga wax yow bu leen faal. nga ne arbitre sifflé. arbitre sifflé génn sa digganteeg ki nga xamante ne mooy Bébé Jackson. nan ñu jëflante incha allah ñu jëflante suñu borom mee ma ndam ci koom. dina am xeex wala. ah dégg nga bëre door lañ wax borom aram kay lépp nga yóbbaale. maanaam arbitre sifflé génn bi Thiatou Kairé di nga dox dem ci kaw Bébé Jackson. moom nee na moom mooy ñëw ma ne ko dinañ daje incha allah kon koy làmb ju du yàgg. kon bu arbitre sifflé dañu ne runkum daje yéen ñaar. dama ne nañ jug taxaw rek supporters yeeg amateurs yeeg yëpp. nañ jug taxaw làmb ju du yàgg incha allah. kon nañ ci gis bëri bu neex xeex bu neex. man li ma gëm man damay bëre damay xeex incha allah moom li mu indi nag li jëndiwu ma ko sax. mi ngi nii lan nga koy yóbbu xale la moom xale la. waaw moom xale la man para waaw. man para quoi coow jibi lan nga koy jàkka lan nga koy wax mi ngi noonu. waaw di nga wax na waaj rek na waaj lépp lu mën a indi ci làmb ji na ko indi. xeex bëre waaw kon kay noppi nañ fu mu toll nii mooy loolu mais damay santaat rek waa Dalifort. balaa ngay sant yóbbu mu ngi nii adversaire bi. Madou waxal ak moom ba pare balaa ngaa sant bi ngay sant. keroog dañuy def jàkkaarloo man ak moom. waaw amaana lu ñu waroon wax yëpp man ak moom wax nañ ko xam nga instant bi nekk fi te keroog mi ngi fa lu ñu waroon wax yëpp man ak moom wax nañ ko mu jeex fu mu toll nii jëf moo des liggéey naa lépp li ma war a liggéey xam nga di sant sama coach yëpp. maanaam jour si rek ngay xaar. jour si laay xaar rek moom fu mu toll nii jekk naa te waaj naa de billaahi waaj naa trop. Mor lan nga ko war a wax ci ku ne xam ni Thiatou Kairé xam ko ci mobilisation. waaw moo di ko ñaanal rek di ko ñaanal lépp lu mu jublu si journée bi suñu borom defe ko xam nga mais man moom fi ma nekkoon su yokkul du wàññeeku. non di woo autorité Dalifort yëpp awa ñaa Baye Diop xam nga di woo bon volonté di nekk fii yëpp su ma limee damay juum Mouhamed Dramé tey dafa xaw a jàpp quoi moo tax ñëwul mais amoon na yéene ñëw trop di ko sant moom bu baax a baax parce que boobu ba léegi mu ngi jàppale mbiru gox bi yëpp xam nga su ma jógee foofu noonu damay dem sama dëkk nag quoi waaw di sant waa Kolda bu baax a baax waa Vélingara waa Saara Thiékoro xam nga waa Guinée Bissau Casamance yaa ngi dégg su ma jógee foofu damay dem séeréer yi parce que man séeréer yi ñoo may ngemb di sant waa boof Lulum boof Mbalem xam nga waa Mengaan Somb ma jógee fa dem si île bi sant waa Bassar bu baax a baax aw ma seen fay surtout waa Bassar dañ may jàppale bu baax Bassar Ñoojoor Munde Falia xam nga Basul di santaat waa Bassar surtout waa Bassar du ma tayri ko wax surtout waa Bassar aw ma seen fay dañ may jàppale bu baax a baax te dañuy wàcc délégation bu mag pour ñëw ndax làmb ji xam nga dinañ yàlla suturaal ma samedi mais ma ndam bu seen dugub incha allah. lan ngay wax mbiru Dalifort rek ñëpp a fi teew kenn desul. waaw ku ci nekk rek amaana lu ma wax si kenn ki rek day des si keneen ki mais damay sant rek sant boo xam ne am na commencement mais amul yem waaye di sant ñëpp ñi fi teew nii ñëpp maa leen di sant mbër yeeg supporter rek Baye Fall yi nekk fii xam nga seen sama booy nekk si bayal bi sama mafia bi nekk si bayal bi maa leen di bëggee bu baax a baax sant waa Roxa xam nga sama mafia caasal bi te gis nga lii yëpp ñoom la di sant waa bant ba si demee yi ñëpp maa leen sant di jox nuyoo bi di ko jox si loxoy maam si Ndindi maam Cheikh grand papi xam nga di sant grand ki sax waaw di sant grand jour maa ngi koy sant bu baax jour Folocage te gis nañ bâche bi mu defar xam nga gis nañ geste bi rafet na trop xam nga di ñaan yàlla combat bi képp si bëgg tiset nga dem ci jour wala nga dem ci Ous Kara Noreyni xam nga di wax ne si gars yi gën a jàpp baax parce que ñu Dalifort am nañ lépp mais jàppale rek moo des mbër yi mën nañ bëre am nañ jom te dañuy entraîné chaque jour dañuy entraîné ñoom combat ñoo am combat dañuy entraîné naa si trop. kontaan nañ waaw bëggee waay.